Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Shabu Muhammad kunta neena ana alladhi rawaqtu mustawa al-karim fi ghaba ghawzin ma jaylani. شغبنا مريدنا كن آبدا وناسكا مستمسكا بقبل الله باني فلا تميزا ولا تفرقا عباد رب الخلق والأكوان من قال لا إله إلا الله فكن له أونا بالاقتغزان بس دو توتي برام ليتولول ما في شغب محمد تي برام قدقي guddi Cheikh bu le 23 ku fa ñëw da nga bég sa xol dana sedd ndax Cheikh bu Jóob dana la wayal man dinaa leen wayal lu ma ci góobe gar ko maam Cheikh bu jaral na ma maam Cheikh booy borom anniversaire bay Cheikh Mouhamad Njaasaan xeer wa toj na ndox maa ngay baawaan ngir maam Cheikh bu Kuntaay borom anniversaire bay Bayu Sidek Abdurrahman mooy bayu Cheikh al Bekaay taaw maam Cheikh bu mooy borom anniversaire be Cheikh Mouhamad ku la gëm dootoo xaaraani leneen guddi Cheikh bu le 23 ku fa ñëw da nga bég loole jërëjëf borom Njaasaan